sunu borom nee na alam tara xanaa yeggul sa xam yow sang bi sallallahu alayhi wa sallam kayfa naka faala la def rabbuka sa borom bi ashaabil fiil ci borom ñay ya muy abrahata ak armem bi nga xam ne ñoo àndoon ak moom yor ay ñay ne dañuy màbbal kaaba gi dañ koy daaneel abrahata jiite leen ànd ak ay ñay ne daal kaaba gi lañ bëgg màbb daaneel ko la hawla wala quwwata illa billah ca année boobu noonu muy at boobu noonu la sang bi juddu sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ko doon tuddee aamul fiil atu ñayya yàlla ne alam yaj'al ndax borom bi deful kaydahum seen pexe fii tadlil mu sooy seen pexe de yàlla moo ko def mu sooy ndaxte lan moo nekkoon seen pexe mooy màbbal kaaba gi yàlla teggi yàlla lalli seen pexe yàlla ne wa arsala mu yebal moom borom bi alayhim waral leen toyran ay njanaaw yi nga xam ne ababil ay mbooloo lañ doon yàlla ne tarmihim njanaaw yooyu noonu di leen sàndi bi xijaaratin ci doj yi nga xam ne min si jiil mi ngi juge ci banu safara la hawla wala quwwata illa billah yàlla ne fa ja'alahum mu def leen moom borom bi subhanahu wa taala ka asfin ñu mel ni ngub makulin bi nga xam ne dañ koo lekk yàlla mi ngi leen misaalee baykat bi nga xam ne daa bay toolam tool gi naat lool mu jël sémmiñam ñëw gub li nga xam ne mooy ñax yi gis nga nu mu koy gubee dara du fa desati noonu lañ mel yàlla ba mu yebalee picc yi wala njanaaw yi ñi taw ci ñoom ay xeer yi nga xam ne safara lañ jóge da leen effacé ci kaw suuf nduroog nekkuñu woon ndeysaan nekk ay squelette tasaaroo seen yaram yépp tasaaroo ndeysaan